auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Daaru Salaam si waaw ñoo ngi leen ziar di leen ñaanal gudd fan wér xéwal yàlla dafa root nag àllaaxira ñoo ngi ziar fu waaye ma nekk rek ci àdduna bi di nag ziar ku baax ci noonu di koy wax Maître Fall nekk ab avocat di ziar tamit suñu mag jigéen yu baax ci noonu ñu koy wax Soxna Déggan Njaay nekk ci Amérique ñoo ngi koy ziar bu baax tey jii nag ñu ñëw ci julli ji yonent bi salaahu alayhi wa sallam julli ji yonent bi salaahu alayhi wa sallam nag ku raw rek ca nga rawe ndax yàlla moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallam yàlla moom nee na moom day julli ci yonent bi moom malaaka mi kon yéen ñi gëm yàlla nag dee leen julli ci yonent bi kon julli ci yonent bi lu am solo la julli ci yonent bi nag moom mooy lépp mag ñu baax ñu nekkoon ci réew mi ñëpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci la rawe boo xoolee ku mel ni sëriñ mag bi sëriñ Tuubaa julli ci yonent bi ci la rawe boo xoolee ku mel ni Alaaji Malik julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu xam ko boo xoolee ku mel ni Alaaji Abdoulaye Niass te Kaolack julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek lan def nga xool ku mel ni laayeen yi imaam Baay Sëriñ Isaa Laay julli ci yonent bi rek ak mbooleem ñeneen mag ñi nga xam ñoo nekkoon ci réew mi kon ba ca Omar Fuuti yu Taal julli ci yonent bi rek lañ daan def ñoom julli ci yonent bi nag lu yomb la te tonali wala fay gi ëllëg kenn xamul fan la yem julli ci yonent bi daal ñëpp buñ ci saxoon di ko def rek moom kenn xamul dooleem nu mu toll julli ci yonent bi nag amul fu muy bañ man ngaa nekk ci biir wanag sax di ko def man ngaa tëdd ak sa soxla sax di ko def julli ci yonent bi daal moom bokkut ak jàng alxuraan daa war a am noo war a mel doo war a mën a jàng alxuraan waaye julli ci yonent bi nag loolu fekku la ci moom man ngaa yor sax bi sax wala janaba sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi nag da ci am bis yim ëppante doole guddik dimanche bët set di altine julli yonent bi foofu am na fa doole guddik alxames bët set di ajjuma julli ci yonent bi am na doole ci la ëpp doole ndax ñaari guddi yooyu boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day jot da cay jot directement amul intermédiaire moom moo koy jële boppam xam ne yow mii yaa julli ci moom lii mu teel ko boppam bu dul ñaari bis yooyu moo wax nag am na malaaka mu nekk fa xabroom boo jullee ci moom rek moo koy jël jox ko ne ko diw doomi diw ak diw moo julli ci yow lii kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom mooy lépp julli ci yonent bi nag bari na mën nañoo wax ne ay millions yi millions la waaye daal gën la ciy jox mu gën a gàtt rek mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim bu la neexee tamit nga ne sallallahu ala muhammad kon julli ci yonent bi daal bari na façon waaye gii moom la mag ñëpp tàmm doom la ñuy bind tamit allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim ba ci gën a mag la moom mooy salaatul fatiha moom booba wante day jël temps waaye daa bon allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim rek julli koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag nee na ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow fukk ku julli ci man fukk ma julli ci yow téeméer ku julli ci man téeméer ma julli ci yow junni ku julli ci man junni nag sama mbagg ak sa mbagg ñooy taqaloo bu dugg biir àjjana kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp kon benn woykat nag nee na ko kuy ñaan te ñaanoo ci barke Moustapha yàlla du la may ku jaar yàlla feneen doo am fa yàllaaw ku bañ Moustapha mooy dof te kenn du ko faj day say ba fu rattab bi kàmb ak naar yàlla sëñ Tuubaa moom dikk ne la man damay julli ci yonent bi juróom benn weer yëpp ndax sëñ mag boo xoolee mbindam maanaam booy xool ñeenti xaaj mën nga koo wax benn bi da koo jàngale ci diine ak sariya muy tasawuf ak fiq beneen bi mu jàngale ji mu ci ñaan suñ borom tabaaraka wa taala beneen bi mu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi nag moom digganteem la ak yàlla loo xam ne ni yoonu kenn nekku ca
kon ñeenti xaaj yooyu rek ci la sëñ mag bi bind lim bind kon daal julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa nag lu mu am moom julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may ndax boo xoolee téeréem bi am doole yëpp lu mel ni ñuy wax jaalibatu wala li ñuy wax nuuru daare ni yooyu yëpp ay julli Yonent bi rek la julli Yonent bi daal fu waaye man àgg rek moom moo la fa yóbbu ndax sëñ Tuubaa moom nee na sax Yonent bi mooy léppam ndax nee na dallani Allahu ala muhammadin waqaadani muhammadin li samadi neen dama jóg dem ci yàlla ne ma da ngay jaar ci ku ñuy wax muhammadu rasulullahi ma jaar ci muhammadu rasulullahi mu jàpp ci loxoom moom yóbbu ko ba ca yàlla muhammadu rasulullahi moom nag moom la sëñ Tuubaa tuddee ab taawam muy Cheikh Mouhamadou Moustapha ka ca topp di sëñ Fallu mu tudde ko ka ca toppaat di Cheikh Mouhamadou Amin Baara mu tudde ko ka ca toppaat di Mouhamadul Bachir mu tudde ko muy ñeent kon sëñ Tuubaa léppam yonent bi la woon sëñ Tuubaa kenn gënu ko na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mu am tamit lépp yonent bi ko may kon ñu xam ne bàyyi xel ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp te mooy may lépp tamit allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bu loolu guddee ci yow sax mën nga ne sallallahu ala muhammad kon ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal ya defar àddina ak àllaaxira